mooy bisub xasida yi waaye bisub Zikrullah ñu ngi fi nga xamante ni mooy waa kuréel gi nga xam ne ñooy Jazbul Murid nga xam ne subaak léegi ñoo yor organisation bi nekk ci ñu ngi ak Serigne Assane moom it dañ koy bàyyi rek mu dellu si waatal ci bis bi ak organisation bi li nga xam ne noonu la bis bi doon demee sëñ bi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu naqulu ba'dal ibtidaa bil basmala alhamdu wassalaatu summa al-xala ñu ngi nuyu mbooleem ñi nga xam ne ñi ngi jàkkaarloog noonu di ñu seetaan ci biir réew mi ak ci bitim réew fépp ak fi suñu kàddu jotee rek donte nañ koy dégg di santaat bu baax Serigne Touba waaye di beral ak cant ak i ñaan Serigne Mountakha ak jërënam ja Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbène ci biir loolu tam ma yëkkati kàddu ci kuréel bii di waa daayira Jazbul Murid nga xam ne ñoom la suñu doon saytuloo liggéey bi te wax dëgg fa yàlla bu ñu xoolee boo ba tey kër bi ñu gisee liggéey li ba tey seen it yëpp jenn la rek mooy li suñu bëgg faaw mu am waaw lii nag dafay loo xam ne mbooleem ñu baax ñi fi mësoon a jaar te yëngu ci mbirum yàlla dem nañ ba jekkoo ko noo xam ne mën nañoo boole njëriñ yu bari ci benn jotaay loolu yéen ñi jàkkaar loolu di ngeen ci am ay firnde yu wóor bu njëkkoon matériel yi daan ne ci kër dañuy ber rajo ber télé ber lu ne jëne fi boppam ñu dox ba jamono indi ko ci benn jotaay mooy téléphone bi mooy boole yëpp loolu mooy lii si mun taxaare def tey bis bi bisu àjjuma la woon sëñ bi dafa waxoon ne wa ahmaril awqaat bi nawaafili ba'da faraa'idi bila taxafuli wa hakaza bi sawmi wal awraadi wa zikri wal fikri bi tabaadi wa bi tasadduqi wa jazbil maali ila sawil xaajili rasulillahi laa siyama faatihatul ayaami nag mooy bisu àjjuma bu doon julli defuñ ci lu dul ñëw taxaw julli suñ borom beral leen ci cër boo xam ne du ko ber ci beneen bis waaye nag ñi ko suñ mën taxaa def nga xam ne day mel ne ku ñu war a sañseel solol ko mbubb solol ko mbaxana solol defal ko kaal defal ko dàll yu bees tax nga xam ne ku la gis ne la sañse nga suñ bi noonu la def tey àjjuma ji te yéene mu doon muy répété wu ay yoon maanaam su ko defee ci weer wu ne ñaari yoon jëlliwaat bi sa weneen weer bi defaa ko ñaari yoon kon fii ba Magal Touba lii mooy am loolu nag sëñ bi daa nettali ci téere boobu ñu wax Masaalikul Jinaan ne waa am lu tasawuf dañoo jàmbaar te daan liggéeyal seen borom ci loolu nga xam ne ñu ba dañ ko umpale muy mbiru tasawuf moo sëñ bi daan ne ko sayxinaa ma gëddal xasaali wam ne ata illahi sil maali wa sayxinaa kunti si anwaari xaw si waraa xut bi raxal muxtaari wa sayxinaa xalifatul muayyadi bi xaqi min rabbil wara muhammadi wa sayxinaa mufassiril qur'aani muhammad li mansuubi li daymaan wa xayri min al mazaayiq al hisaab jamaana allahu bihi yawm al qiyaam lakinnamaa kutubuhum li tuuli shahida fiihaa jullu azal jiili loolu mooy ñooñ ñëpp lu doon def lu am solo lu baax la waaye jamono moo xat nit ñi amatuñu temps mënuñu liir sëñ bi seen nag fan lay fexe ba xam-xam bi du saaw ci tiktagam ak technique am mu fexe ba bind lu gàtt te leer te dàmb mboolem yooyu xam-xam yooyu ñu soxla woon sëñ mu taxa àjjuma ji loolu la ciy def ndax sikkar ñu fi boppam la sëñ bi nee na moo gën ci lu ñuy jëf moom jëf la koy méngalee jëf alxuraan dane wala zikrullahi akbar julli àjjuma moo gën a kawe yeneen julli yëpp xasida yi ñuy jàng sëñ bi dane woon xasida yi faaxat xasaa'idal kiraam loolu la ñuy xëy yendoo ko ba ngoon jot loolu li ñu bëgg rek mooy waxtu yi li ma waxoon léegi waa am aw xaat bi nawaafili mooy fexe ba waxtu yi bañ a saaw nit ñi amuñu temps te ñoo sàggan seytaane mën leen jëpp leen ci anam yu bare sëñ bi nag comme am defarkat la te lii moo nekkal cosaanul Tuuba bu ñëppoon takkaloo moomutoon waaye ci gox yi tekkali ko sëñ bi daana am ay gox yoo xam ne fi dégg ñuy sikkar am gox yoo xam ne fi dégg ñuy jàng xasida am gox yoo xam ne fi jàng alxuraan lii moo mas di am mooy cosaanul Tuuba sëñ bi da ko defaat ci benn forme boo xam ne moo gën a yaatu gën a mën a matale gën a mën a jëriñ ndax jële naa te waxuma la ku sikkar waxuma la ku joxe ñam waxuma ku jàng alxuraan waxuma ku jàng xasida waaye ku toog déglu rek am tuyaaba kon sëriñ bi moom fexe na ba bis bi daal nee na lu ko loolu nag yitteema moom Sëriñ Muntaxa wala ñu ngi koy ñaanal fan wu guddee ko wér ndax moom yitteem yëpp rek mooy jëriñ nit ñi te defal leen loo xam ne bu leen indi ci kanamu waajuram ya indi leen ci kanamu maamam ja moo xam ne yaafusul woon ci ñoom
loolu moo doonoon solo say si ginnaaw loolu yëpp tam ñuy sant waa kuréel bi di waa daara Jazboul Mouride ndax ñoom seen yitte du dara lu maam Cheikh Ibrahima Fall mi nga xam ne moo fi ne fi seen di Modou Mbend moom ma def muy seen ay loxo def leen ñu di ay tànkam def leen ñu di ay bëtam ñoo koy waxal di ko doxal moo tax liggéey bi saabu suñ mën taxaw teg ko ci ay loxo ñoom ñi lay woolu sëñ Modou Fall mi mooy jëriñ Jazboul Mouride su ko defee jël liggéey bi teg ko ci loxo ñoom ñoo koy organiser amal lañ fi ay jotaay yu bari laata tey ñu ne waa Hizbut Tarqiyyah ak waa Moukhaddamatoul Khidma ak ñeneen ñi ñëpp waaye nag ñu leen ñaanal bu baax ndax seen ay tout tànk lañu waaye nag ñu am pas-pas seen yéene te fas yéene liggéey seen maam moo tax ñu ngi soññaat ñëpp ci taxawaay bi te xam ne rek sëñ bi bëgg nañu loolu rek waxtu yi bañ a neen loolu nag li ci baax mooy ñun ñu koy def si ñu xam ko ba buñ dikkee luñ mën a profité ci fexe bi duñ dal waxtu yi ñu def ko yéen tamit ñu ngi leen sant di leen gërëm ci Wassare liggéey bi. laata ngay sant gërëm. dama la xool boo la gisee. buñ la faal nga sant sax si comportement gi maanaam ni nga woyofee ak taalibe gi. tey booy soññiwaat ñi nga xam ne ñun ndaw lañ. ak fi jamono toll ci taxawaayu taalibe ban kàddu nga yëkkatewaat. waaw xam nga nit ñi amuñu lu ak taalibe. te ak taalibe mooy teggin. sëñ bi dane woon bi anna xayra ma bi daanal fata talasumul adabi ay suma ata لأنه به إلى الرحمن يسول عبده إلى الجنان فكل من بخيره رام الوصول لغير الله فكل الله نبي ونتخو بأنه كاد يكون ثلثي الدين diine buñ ko defoon ñeenti xaaj ñett yëpp teggin la te teggin moo di ak taalibe Maam Cheikh Ibrahima Fall loolu doon jàngale kon du ay forme du motif du modèle waaye taalibe lañ soxla ak taalibe loolu nag mën na ñëw ci anam yëpp xëy na kenn ku ne ak ni nga koy yëgee waaye li gën a wóor daal mooy doonu taalibe waaw ndax moom la Maam Cheikh Ibrahima Fall doon jàngale ñëpp bokk Sëñ Tuubaa di ay bokk tamit nangoon nañoo weccee lépp ak taalibe kon luñ mën a am rek ak taalibe yu gën kon nag loolu daal laay wax mbooloo mi ku baax ka nag ba mu ñëwee di dénk njabootam dafa xool génération yi xam ne mag a mën a am ak koo mag koo maasal jamono ak koo xam ne kilifa la ci yow moo tax moo ne wa min aful mar'u aman zalama wa mislu ita man harima wa silatun li kulli sin xataha wa jëri ay dan fanta jërëjëf sëñ yaa ngi si fi nga xamante ni mooy bis bi Serigne Mountakha woote muy bisub Zikroulah tey jii sa yëg-yëg ci bis bi. waaw am nañ ci mbégte ak kontaan loolu ñaan si Mountakha Mbacké seen mbir mi saafara yàlla suñu toog Cheikh yàgg leen si kanam Ndiaye Mbacké seen waaw ñaan trop nag ñaan ñu fekk ay déwén Mbacké seen waaw gis nañ soo ba léegi ñu ngi si fajar sax lañ koy wax te 8h lañ joxe woon heure bi ñu leen waxoon bala mooy jot commencé ngeen heure bi ñu leen waxoon ngeen war a yem weesu ngeen ko ndax li ko waral jamono boobu seen tàngaay ne fekk ndigal ñëwaatul na ngeen arrêté du ngeen bàyyi dem ngeen ba 11h c'est la ndigal di doog a wàcc ngeen doog a arrêté sikat mi boo buggee dellu si waat ci yéeg-yéegu Baye Fall si bisi mel nii lan lay doon dëgg-dëgg. lan lay doon kontaan ndax si réew moo ñu ko jox Mbacké seen waaw ndax suñu yaram bu ko jëma tàng moom du mën a bàyyi daal faaw du mën a continuer rek ba ndigal li jeex doog a bàyyi yow moom ndigal loolu ñu naan ndigal loo gis ne kaay jël la waaye ndigal loo kaay jëf la moo noonu feeg Mbacké mi ngi feeg yàlla nañu digal lu ñu gën di digal rek ñu gën di jëf Mbacké seen waaw jërëjëf waaw jërëjëf bis bi nga xam ne mooy bisub Zikroulah bi soo ba léegi yéen si en tant que Baye Fall sa yëg-yëg si bis waaw Baye Fall de moom jëfe ndigal bàyyi tere loolu la Cheikh Ibra wax nekk si ndigal li rek mu topp seen Mountakha bu baax lu ñu digal nga def lu ñu tere ñu bàyyi ak seen am di Fall Modou Mbène yàgg fi loolu te wér loolu mooy ndigal bi Baye Fall moom noonu la war a doxee ndigal rek ak jëf jaajëf ñu gis ne ndaw nga tey sa morom ñu bëri ñu ngi si leneen nga doon Baye Fall boo xam ne subaak léegi tudd yàlla rek en tant que ndaw looy digal sa mbokki ndaw ñi nga xam ne ñoom itam toll nañ ci jamono ji ak fi jamono toll. ah xanaa kay ñun daa am loo xam ne ak jagleel maanaam ñun toll nañ dañu lii nii dañu seet dër bi ba nekkee ndaw yóbbu ñu si daara ñu takk der di liggéeyal yàlla kon nag buñ màggee nii rek lan war a mel ku si nekk ak yàlla lim la jagleel rek loolu nga war a def waaw incha allah waaw Fall si tur bi Modou Ngom tey jii si bis bi nga xam ne mooy bisub Zikroulah Baye Fall soo ba léegi ñu nekk si sa yëg-yëg si bis macha allah ñu sant Cheikh Ibra wér a wér ñun moom dañoo nampal Cheikh Ibra ndax amul na kenn nekkul Cheikh Ibra gis moom wax dëgg yàlla ak cant la moom te fenn fa nit baaxoo na fa ñëw fii tey jii santal Cheikh Ibra wér lii moom mbégte la amuñu dara lu Cheikh Ibra ñun moom Cheikh Ibra lan am wala asir si kanam raw di bët
tout temps que mujj a juddu Cheikh Ibra loolu la dem Cheikh Ibrahima Fall nag ñu ñaanal suñu Mountakha Mbacké yàlla bàyyi ko si kanam yokk ay leeram barki maam Cheikh Ibra Fall am kontaan bu baax di jaajuwaat nag ñu ci amaat nga xam ne tey jii dañoo yesluwaat nii dara nag suñu def ko lu tawfeex kese yàlla doole jàmm barki maam Cheikh Ibra Fall nekk sa yëg-yëg ci bis bi. macha allah sant yàlla bu baax rek julli si yonent bi waaye sant ñëpp sant waa Xorosaayam ñëpp waaye santaat xalifa bi Mawlaay Cheikh Mountakha sa bat Abdou Khadre pat for hadra kulihani sumaani waaye santaat bu baax bis bi bis sell la bis yërmande la si yàlla tabaaraka wa taala bis ñaan la bis sell la bis boo xam ne dafa wàññaan dafay nangu changé waaye nag santaat bu baax julli si yonent bi loolu incha allah jërëjëf waaw waaye dañuy santaat seen liggéey rafet na trop di santaat xool ku gis nit ñi rek nga xam ne kii dafa liggéey ku liggéeyal yàlla fay la ku liggéey mooy yàlla du la fay waaw ndax yàlla dafa bind yu wàllu yi ndax ku mel ni si Ahmadou Bamba mi ku gis sonn na si pay yàlla Touba bi sonn nañ ko waaye da ut na dëkkam dëkk sell di Touba Mbacké mu tuddee ko Touba waaye nag di santaat ñi ñëpp di Xorosaay ñëpp di santaat ñëpp ku ñëw bu waa jóge rek ñëw na junni yet malaaka yet yëpp ñëw na si siyaare ñëpp di ñëw nañ ci noppal bis bi waaye di leen wax yoo xam rek ma rawul faytu ti kulli xaani sumaani man yàlla ma ne ku liggéey sama pay rek àllig war na la àjjana waaw waaye ku liggéey moom àllig bu waaye liggéey fii rek la yàlla fay waaw amul sikki sànq nag waaye nag gërëm na leen bu baax loolu laa mën a wax salaam. ki nga xam ne moo initié bis bi di Cheikh Mamadou Mountakha ñu gis si aayam la li nu mel di am muy bisub xasida ak bisub Zikrullah. asalaam waaw moom loolu moom yàlla def na ko ba yàgg si moom ndax yàlla moo ko jagle bis bi moo tax mu jàpp ci bis bi ndax ku mel ni si Mountakha moom yàlla dafa liggéey boromam liggéey na ko trop yàlla gërëm na ko waajuram suñu Basiru gërëm na ko waaye romb na nag Cheikh bu mel ni ñoom ñëpp gërëm nañ ko moom macha allah ndax bis ko ankre rek yàlla na la def di soogay foofu ndax ku mel ni jumaa mu barak nii ci weeru Zulqaada encore ci weeru gën suñ gan yi weer woo xam ne weeru ñëpp yi waajoon ci weeru yi ndax Kazu Rajab noonu la ko def moom tamit màggal ñoom tamit noonu la ko defaat ndax kon mun amum fayam waaw ndax ñoom duñ toppatoo jàpp rek ñoom ñuy waxtaan seen biir ñu jàpp bis bi sell mooy àjjuma mubarak waaw. boo amee kàddu yee tàggoo yan kàddu lay doon. macha allah sant sama waajur bu baax rek man Medina Baye laa dëkk waaye dëkk yi du maa neex. waaw Tijaan nga su ma la déggee. moom sër Baye Niass la moo jur sama maam moo jur sama papa kon. kon surtout Baye Niass mu jur sa maam kan la ci kon Cissé nga sant su ma la déggee wala sa maam moo sant si. Niass nga sant. waaw moom doom moo mujj nag dooy Baye. Cheikh Mamadou Macky Niass moo sama papa. mooy sa maam moo sama papa. mooy sa papa. waaw Cheikh Macky Niass moom. mu dooy Baye la. Macky Niass mu ram faas yi weex yu rafet yi. mu rafet yi ko moo sama papa. moo sama papa moo jur Baye moo ko jur mu fi waaye dëkk bi ku ko gis rek bëgg ko ñu sell ñi ndax ku bëgg a Cheikh Ibrahima Niass ñu wax na Cheikh Ahmadou Bamba ku wax Cheikh Ahmadou Bamba ne ay Malick Sy ñun ñëpp benn leen yaay ñoo xajaloo waaye ñëpp benn leen ñëpp incha allah xëy na su ko si baraay kuñ génnoon bu doxal ma dox bu tax ma taw su baaxee dox ba am si yàlla dem si yàlla am fu ñem kon kooku am nga fayam waaw encore santaat bu baax rek santaat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam santaat ñëpp santaat sama maam Cheikh Ibrahima Niass santaat Cheikh Ahmadou Bamba santaat ay Malick Sy ndax man ñëpp laa ñu xeeti yëpp laa wan bàyyi suma sama maam rek ma am ko waaye dama bëgg ñëpp ndax rawlu fayda dunya rasul day du qur'ani bu Xorosaay nga isabillah Xorosaay yëpp laay bëggam moo tax mu wax loolu nag waaw xool moo la mi rek ku ko gis xam ne pay bi liggéey na waaw pay bi liggéey na moo tax nit ñi ñaa war a amee jikko rafet la yàlla fay ëllëg addina bi la kaa la woon ëllëg yàlla fay la ko foofu moo tax nit ñi ñaa war a xam ni addina du dara dëkkuwaay kasal ni yàlla may fii waaw ñu tëdd fee gënu ni waaye ci kaw suuf dañuy demaat ndax asmaa suuf suñu xuloo asmaa si suuf nga ñaa weeru bi yoo sama kaw la nekk suuf ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam sama kaw laaw bu mu génn àddina fi bii ko suuf asmaa si jooy na yàlla ma ne itaa jigloo ma di jann ma ni ruuxu yunub kese la lay may ruuxu Xorosaay loolu laa la may moo tax Xorosaay kon jërëjëf jëf di rafet seen liggéey di rafet seen sama maa waxoon rek ma ne dëkk bi nekk bu defee mbuum na def mbuumu bu defee taar nii na def taari neen ndax ñoom gënul li ñi ndax doo fi saa yàlla may leen ni doo fi saa ni gis saa yàlla may leen ni waaw moo tax ñaa war gërëm yàlla tabaaraka wa taala ñi may ñi kàttan boo xam ne fekkaan ni ko bis bi kàttan boo xam ne fekkaan ni fi yàlla may ni ay at dund bu dund saaf yi yàlla mën na ko am nag yàlla ko def gar Xorosaay ya
barke Cheikh Ibrahima Niass barke Cheikh Ahmadou Bamba Aj Malick Sy ñun ñëpp bay ma kenn wala saa yi ñëw rek bu ko tudd na ko asalaamaaleykum wa rahmatulah. jërëjëf Niass. Baye Boye nu ngi lay siyaar tey jii nga doon dongob tarbiya si bis bi nga xam ne sëñ Mountakha woote na ko muy bisub Zikrullah waaye bisub xasida sa yëg-yëg ci bis bi en tant que dongo. Fallu Mbacké moom sëñ Bassirou Mbacké moom sëñ Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg te wér yàgg si gannaawam te wér 1913 la sëñ Fallu Mbacké sañ ci dindi sëriñ Fallu Mbacké 103 mu ubbi jumaa ji di joti leen digalu sëriñ bi neen nu maasi tuub di sàkk sarax di balon deex sëriñ bi neen nu maasi tuub di sàkk sarax di balon deex sëriñ bi neen nu maasi tuub di sàkk sarax di balon deex lu waay yéene bam na ko yéene moroomam ta sax ca daat fu waay jëm na ko fu yóbbu ndigal laa ngoog yoway kan. jërëjëf mbokk yi nga xam ne yéen a ngi ñu doon topp ci suba ak léegi comme niñ leen ko waxee woon ci dëkk bu sell bi di Touba waaye itam fi nga xam ne moom mooy penku jumaa ji liggéey bi nga xam ne moom la Cheikh Mouhamadoul Mountakha woote woon muy bisub Zikrullah waaye ak jàng lii di xasida xam ngeen suba ak léegi sunu mbokki Baye Fall yi ñu ngi fii di amal lii di Zikrullah door ko depuis sa fajar ndax 8 heures lay waroon a commencé waaye 6 heures fi la leen fekk ñu door liggéey bi di tudd yàlla di ko bàkk si baat boobu ngeen tàmm muy samfal noppiwuñu ba nga xamante ni mooy 10 heures jot na ñu wéyal ko ba 11 heures si leen daal di wàccee kàddu yi jamono ji nag suñ mbokk yi nga xam ne ñoo nekk ci xasida yi ñu ngi ci waaye bis bi xam ngeen ne du yem tey dañ koy wéyal aljuma ji ñu dëgmal ñu wéyalaat ko waaye di ngeen sànq ni nga xam ne noonu la ko sëriñ bi waxee nee na sëriñ bi dafa bëgg fii ba ñuy yegg si màggalu Touba aljuma ji jot ñu ñëw dajee fii defee ko nii muy bis boo xam ne dajale na mboolee mi jullit dajale mbooleem kuréel yi nekk fii ci dëkk bu sell bi di Touba ku nekk rek ñëw wane sa taxawaay si bis bi wane sa cofeel si bis bi waaye taalib yi jógee ci biir réew bitim réew fépp ci Sénégal ñëw fekkee si bis bi muy li nga xam ne moom lañ leen jëlal waaye bis bi xam ngeen du fi yem buñ jógee fii suñ bokki Baye Fall yi danañ dem seeti ñi nga xam ne itam ñoom ñooy nekk si xasida yi ak njàngum alxuraan mi dégtal leen li nga xam ne moo fay xew kon mbokk yi lii mooy liñ leen jëlaloon fii si so penku jumaa yi Touba ji àndoon ak suñu mbokki Baye Fall yi xam naa dañu wéyal liggéey bi waaye dañuy dem fi nga xamante ni moom mooy fële ci fi nga xam ne moom la mbokk jàngkati xasida yi nekk ànd ak yéen si bis bi kon mbokk ñu ngi leen di gërëm di leen sant topp nga xam ne yéen a ñu koy topp ñu jox leen dig daje ba ci kanam ak jàmm jërë ngeen jëf